diine ji nag Cheikh Umar waxoon na ci jamonoom ne dee na bu yàgg kon nag suñ jamono ji nëb na ba fanax kon nag boroom ndigal rek moo mën dekkalaat ko muy le sëñ Malick doon jooya layta xaybatu fi naka xaybati Muusa kal kalimi bi tóori lil munaajaati waaye nit simple moom mënatul dekkal diine ji ndax fa màgg la loo xam ne ci jamono Cheikh Omar la dee bam naan li kulli qatilin naihatun yanuxnahu wa laysa ala diinil muhimini naixu wa in kaana ma fi zedi diinun fa kaasidun su fekkee li ñu yor ci suñu loxo mooy diine te mooy téere yi njàng kon diine moom lamb na ca jamonoom kenn jëfewu xalifaam bu mag bi bu ñëwee moom Cheikh Hadj Malick dafa jooy ba tëdd ci naaj bi nett lu ñu jooy nit yàlla yi bi muy waaj a dem mu liggéeyu téereem bi nga xam ne ci la jooy li ko naqar yëpp muy kifaayatu raaxibiin mu tàmbalee ko nag ci xadis bu Buxaari nettali ba àgg ci saxaaba bi ñuy wax Idriisul Xawlaani mu wax ne dégg na Xusayfata ibnul Yamaani mi nga xam ne mu la yonent bi dénkoon secret naafiq yi nit ñi dañ daan laaj yonent bi yiw man ma koy laaj safaan ñu ne ko loolu mooy lan mu ne ngir bañ mu dal ma watte ni ku safaan moo tax moom daawul laaj jàmm nee ma wax bis yow yonent bi nekkoon neen ci ak ceddo ak ay yàlla indil ñu yiw wii te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alxuraan ji ak nubuwa gi ndax ginnaaw yiw wii ay danañu dabaat amul benn yonent bu mën garanti ne ay dootu ñëwaat waxuma wëli wi nag yonent bi mu fi jógee ay dafa ñëwaat déglul bu baax li mu lay wax mu ne ko yonent ne ko waaw ay dana ñëwaat alxuraan ji mënte tee ay am yonent ñëw leeral yëf yi du tee ay fekkaay bu demee muy ñëwaat kon nag Sénégal ñi ngi nax seen bopp boo ñu naan mag ñi jaaroon neen fi yonent yi leen gën a foor jaaroon neen fi ndax ginnaaw yiw woowu ay dana am mu ne ay dana am ndax ginnaaw ay woowu yiw dana ñëwaat mu ne kañ waaye yiw woowu du mat te am saxaar si mooy lan mu ne dana am nit ñoo xam ne dañuy jóg di gindi nit ñi te duñ ko teg ci yoon la ñuy def dana ci am loo xam ne danga ko xam fi ñu ko teg am loo xam ne doo ko xam seen Cheikh Tidiane Sarr doon wax dégg ngeen publicité bi wax ne kañ diine moo santaane planning familial déggu leen publicité ba day ban diine ak ba kon nag mu nga nee ma ne ko ndax ginnaaw yi woowu nga xam ne dafa rax dana am weneen ay wu ñëw mu ne ko waaw wu gën a yéesati bii yoon ay nit ñooy woote te ci buntu safara leen di woote xam nga ñu njëkk ñi daa leen def am lu ñu def loo xam fu ñu ko teg ak loo xam ne doo ko xam ñii nag ñoom buntu safara leen taxaw di woote waaw képp ku leen wuyu ñu daaneel la ca loolu laay wax ci sëriñ ñi jamono ji ku leen toppee njëkk ñëpp safara ma ne yonent bi kon nag melal ñu ñooña balaa ñoo sànku mu ne deru nit nen yor ni ñun léeg-léeg sax deru arab nen di yor di lakk bari na ci di lakk arab yi tooy xepp di wax ci suñu làmmiñ ñun nit di wax ci suñu làmmiñ ñun arab ma ne ko bu boobaa loo ma digal su ma ko fekkee mu ne na nga taxoo mbooloo jullit yi ak seen njiit la mu ne ko su fekkee ne mbooloo jullit amul njiit amul comme li ñu dal ci jamono ji mu ne berul kuréel yëpp donte da ngay dem matt ëkku garab ba dee fekk la ci du majorité de du majorité de dégg nga lim ko wax mu ne yonent wax ne ci xadis fitna gaa yi dañ koy négocier teg ko ci xal ci dóom mi nga tàkk ci suuf ñu naan jàmm ne ñoom benn neen ñun ñëpp ñoo ànd nekk benn fekk du dëgg yàgg dina tàkk mais fekk mbooloo ma ña nga nekk kenn ku ne am loo jencal sa morom seen xol yooyu nag du del si waat mukk ca lam nekkoon dootu sell mukk benn ànd dootu nekk ànd bu dëggu seen cofeel yi moo tikk ñoo yem ci malaw daaba yi waaw day am benn couleur li ñuy woote day rax deret ci soow la matt mu tooy nga taal ko saxar soosu dootu fi jóg loo gis ci biti mu mel ni lu baax nee na li ci biir mbaara day taali bari na ku wax ne daf la jëmee ci yàlla fekk safara la jëmee